assalamu alaykum mbokk yi andal seen chaîne YouTube Daari Alquran. Ñu leen di nuyu, di leen ziara, di leen bal haq, di leen balu, di ñëw ci leçon yi comme ni nga baaxoo def toujours. Tay nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy ijimi, wàllu ijimi ba tey. Ngeen ne nga waxoon suñu vidéo yee jàll am na lu desoon loo xamante ni war nañ ko àggale, mu nekk nan nañu xëccee baat ba tey ñu woon ci cadre boobu. Jàngoon nañu masque boo xam si kaw la nekk, nan ngeen xëccee, waaye tam jàngoon nañu masque boo xamante ni masque lonk la, nan ngeen xëccee. Bu ko defee tey nañu ñëw masque boo xamante ni ci suuf la nekk, muy masque yett boo xamante ni ci suuf la nekk, nan lañ koy xëccee. Comme ni nga ko waxee woon suñu yeneen vidéo yi rek, noonu lañ koy continuer. Bu dee seetaan nga vidéo yee nag mun nga dem ci biir chaîne bi, bu ko defee boo demee si playlist yi nga gis vidéo bi incha allahu rabbi. Voilà, kon bu ko defee ñëw ci leçon bi boobu ñu gis mooy lan moo tax ñaan ko li moo tax ñu koy xëcc dafa am xëcc mooy maanaam boo gisee si wet gi am na ya gu nekk ci wet gi kooku lañ koy xëccee, loolu nga gis wet bi loolu mooy xëcc mi. Boo gisee i baatu i moo nekk si cet bi am leneen lu dend ak moom, loolu nag moom mooy xëcc muy i comme ñu jàngee woon a uu bii nag dañu ñëw masque bi suuf lay doon ñu wax i benn stop di bii gis nga bii lan moo xëcc boo xoolee am na ya gu nekk ci suuf loolu mooy xëcc bii nga bàyyi ko xel bu baax gis nga yegg nekk si suuf moom moo xëcc moo tax dañ koy wax bii comme nga jàngee woon rek bi waaye bii dafa am xëcc moo tax ko naan bii benn stop di ti gis nga ti la ti ndax si doole xëcc kon looy wax da nga naan ti xam nga kon sa début ba loo jàngoon ti kese mais bi dañu doole si xëcc kon da nga naan ti benn ñu am fa fi gis nga fi duñ jàngoon fi kese lañ jàngoon bi ñëw yokk si xëcc gi kon looy wax fi beneen bi di ji gis nga duñ jàngoon ji mais bi dafa am xëcc kon looy wax da nga naan ji gis nga xëcc gi boo xoolee ji bañ njëkkoon a jàng nga xam amul xëcc kenn bindeeku ko woon ni mais comme cadre bi la yor mais dafa amoon neen lu si yokk ci suuf bii nag dafa am xëcc moo tax kon une fois que day tàll lu jëm côté càmmoñ mu nekk ji beneen bi ñu am fa xii gis nga jàngoon nañ xi bii li ñuy wax xii ba tey moo bi ni ngay ni nga wax ni nga war a waxee dafa war a génn mais maanaam xi bëgg xëcc da naan xii nekku ni bëgg xëcc tamit ni nga war a waxee dafa war a soppeeku déedéet toujours ni nga war a waxee ni nga war a noonu nga ko war a waxee lu si yokk mooy xëcc bi. Kon nga ni xii benn bi ñu am fa xëy gis nga xëy day xëcc da ngay xëcc baax na mooy tax nga mën a xam ne yaa ngi xëcc baaj mais boo ñëwee rek ni xëy kon day gàtt ba mu ëpp da nga war a xëcc ba nga xamante ni xam nga ni yaa ngi xëcc baaj bi te baat dañ ko war a xëcc nga xëcc ko bu baax nga ni xëy benn bi ñu am si suuf bind bi suuf ñu am fa dii gis nga lu njëkkoon jàng sa kaw keroog sa début leçon yi njëkkee di kese lañ jàngoon amul woon dara lu si yokk bii nag dañuy ñëw dolli si xëcc mu ko lay wax dii benn bi ñu am fa zii gis nga zi la njëkkoon jàng lu ñuy am fii kon zii xëcc ko baax benn bi ñu am fa rii lu njëkkoon jàng ri buñ ko marché suuf ri la kese lañ jàngoon waaye bi nga ko xëccee lay wax rii beneen bi ñu am fa zii gis nga ba tey zii lu njëkkoon jàng zi ñamaat zii kon xëcc gi dafay ñëw dolle ko ba tey benn bi ñu am fi sii gis nga sii lu njëkkoon jàng si kese la njëkkoon jàng léegi ñu am fa sii kon lan lañ su dolli tey xëcc loolu ñu koy bàyyi xel toujours xëcc gi moo dolleeku ñu bàyyi xel xëcc gi ni mel moom moo si dolleeku toujours ñu koy xëcc beneen bi ñu am fa sii gis nga lu njëkkoon jàng si mais lu ñu am tey si benn bi ñu am fi sii gis nga si ak si dañ koy bàyyi xel lu njëkkoon jàng ba ñu si leçon yi njëkkee li ñu jàngoon si bi si toppoon ñu waxoon si bii tam dañ koy bàyyi xel noonu la lay demee sii ak sii gis nga ñoom bind bi si topp ñu am fa dii gis nga di ñu xëcc ko mu jox la dii benn bi ñu am fi pii gis nga pi ñu xëcc ko mu jox la pii
benen bi ñu am fi zii gis nga duñ jangol zii mais bëgg xat da nga nan zii zii benen bi am fa ay gis nga ay duñ jangol ay mais buñ ko xatte li ñuy wax ay benen ñam fa ri gis nga ay ak ri dañ koy bay xel baax ay ak ri niñ ko jang ri tay ndol xati li ñu am li ñu wax kon ri toujours niñ bay xel xati ak moy niñ koy prononcer lolou dafa am solo trop ñam benen bi ñu am fa fi gis nga fi fi ñu bind bi suuf ñi am fi qay xati ko ba qay fi ak qay bo su do xati mu nek qay ñew benen bi ñi am fa ki yep jang nañ ko comme ñu wax ki bi ya nan ki benen bi ñi am fi li gis nga li xati ko ba benen bi am fi mi mi benen bi ñi am fi ni gis nga ni gi toujours dañ ko baye xel dafa nek baat bo xamanteni toujours day geulem do ñu bari ni bem ñam fi hi wi bem ñam fi yi yi ñu xëc ko mu nek yi kon def naan leçon ba jëpp leer na mu nek nan lañu xëccé masque bo xamanteni ci souf nak la ko def ba xëc ko bu ko defé luñuy baye xel manam xëc bi ni mel dañ ko baye xel toujours xëc bi bo xolé amul masque bat bi dong mo am bat bat bi nga xamantane moy tax nga xëc ko dong mo am masque muy comme par exemple i mom mo am masque motax benen yag amul masque motax ngi xëc kon bo di ko nan i da nga xol ban mo am masque i mo am masque kon da nan i benen nga xol bi mo am masque bi da ci amul masque kon da nan da nga ko xëc nga ni bi comme yépp mon lañ koy topanté kon di la jajeufal bax bax di la wax ni budé amna lu suy deung nga xamni matadi doom adamal budé amna lu jup nga xamni yalla suñu borom la waye du suñu njabbat du suñu dar kon di la wax bu dee abonné go chaîne YouTube Daari Alquran nga abonné bu dee gis ñu vidéo amna solo nga aimé partager commentaire bu ko defé tamit di la jaay defal baax baax di la digal derrière ba benen la so inshallah rabbi jaa ngeen jëf.